على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew-Gi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokk internet Touba Xew-Gi TV ñu ngi leen di seeraat bu baax baax tey jii ñu ñëw fii ci Touba Ngiraane boo xam nu fi tëdd ak ndox mi gis ngeen fii ñu nekk nii mooy Touba Ngiraane gis ngeen fi mu toll nii ndox maa ngi nii di daw ba léegi depuis ay fan ba léegi arrêté gul dinañ fi fekk nag ay mbokki taalibe yoo xam ne nii ñu ngi fi bu ko defee nañ indi seen kàddu waxtaan ci niñ gisee ndox mi ak jafe-jafe yi ñu ciy dund kon xam naa dañuy jox suñu jëwriñ ji nga xam ne nii ci kër gi la dëkk bu ko defee mu wax xalaatam ci ndox mi ni mu ko gisee ak itam yan jafe-jafe lañ ciy dund kon dañuy jox suñu Maxtaar mu nuyoo bu ko defee ñu commencé waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi ànd ak waa Xew-Gi TV ñu seet si ñu tey jii si daara alxuraan ji si Touba Ngiraane daara Sëñ Xaadim Mbàkke moom Sëñ Xaadim Ilimaan kenn ku ne xam na ni gis ngeen ndox mi fi mu ñu toll. néegi itam ba si mbedd meeg fépp la ndox mi jël nga xam ni kon ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan te gis fi ñu ndox mi toll te xam ne fii daara la joo xam ni bañ dama xam ne sëñ bi dafa mujj yebal ay dongaam ni leen kenn ku ne demal sa kër nday ndax say kër baay ndax su ko defutoon gis nga ndox mi fi ñu toll ndax bu fekkee tout tànk yi dégg ngeen li xew si jamono ji am na gone yoo xam ne ñu ngi dox di lab si ndox mi di si ñàkk seen bakkan kon lii jàpp naa ne kon donga yi bu nekkoon si daara ji sëñ bi bàyyi leen fi ba tey kon yaakaar na leneen mën na si am ndax gis nga ndox ñu fi mu ñu toll am na si gone yoo xam ne tey jii borom fukki at yi wala borom fukki at ak juróomi wala borom fukki at yam si rek ku dugg fii moom da ngay lab moom kon kenn gën a xam na ni néegi itam noonu la bareem ndox gis nga daara ji lépp la ndox mi jël lépp la jël foo si mab lépp waaye nag yëpp yàqu na kon yitte woon nañ fi ay téere bu dee xaside yi fi newoon tamit doole xaside yeeg yëpp yàqu nañ kon ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp ngir ñu jàppale ñu ci téere yi tamit ak jàppale ñu lu ci génn ndox mi ak jàppale daara ji loo xam ne ni dana ko tax daara ji bu ndox mi ñëwatee man fee ba yàlla si asalaam. ñu ngi sant suñu borom wax gin ci wax nag ni ma ta wax moo tax ñuy wax ku si man te yàlla tax tey jëfal daara te yàlla tax sakku ñu kenn dimbal te maam yelwaanun te ma jëlun tim waaye ñi nga xam dañ def te yàlla tax te xam ne lii dëkku sëñ Tuubaa la te daara yëfi yàlla la moo tax ñuy wax kon jafe-jafe yi nga xam ne moom la am mooy am na si bagage am na bagage yu nekk si bâtiment bii Sëñ Xaadim Mbàkke bi am na bagage yoo xam ne génn gut ba léegi ndax ndox bu tollee fii mu toll génn ay bagage day jafe kon loolu jafe-jafe la jafe-jafe tim bañ dama am sëñ bi ak njabootam maanaam kër waajuram yi sëñ Baara Mbàkke ak sëñ Moustapha Mbàkke fa la tasaare ak njabootam nga xam ni kon loolu kon jafe-jafe la ñaari pënu laa dëkk waaye danoo génn ñëpp a génn noo ngi nii Ngiraaneen wóor na sëñ Fallou Mbacke ñoo ngi nii jàkk fi yëpp a tooy xib dañuy xuus bi ñuy ñëw danoo xuus ku ma xool xam nga nag sama róomale bii xam ne wale nanu li ma sol gis nga ko dara bokku ci noo ngi sàkku ndimbal nag noo ngi leen koy diis kat bu ngeen ci mënee dara dimbali leen nu ci. waaw gis nga mbaar mi moom it ni mu mel ak ndox waaw gis nga mbaar mi ni mu mel ak ndox dénk yi nekkoon damm na day senn ba nag lu bare gis nga miir bi tamit gis nga ni muy daggee ci suuf miir bi mi ngi daggee ci suuf waaw te xale yi fii la ñuy jànge yaakaar naa li fi génn ci ay ñu mokkal alxuraan kenn xamul nu mu toll waaw fii moom bërëb la boo xam ne nii xale yi fi génn te mokkal alxuraan yaakaar naa koorug ren gi jàll rek lu mat ñeenti xale mokkal nañ fi alxuraan ci mokkal yi mu rafet te koor gu jot noonu lañ koy doxalee ñi xale yi nga gis yi yëpp mokkal nañ alxuraan ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne nañ fiy jàngale ñoom sëñ Xaadim Caam mi ak Seexul Xaadim Mbàkke mi nga xam ne doomi sëñ Xaadim Mbàkke sëñ Ilimaan mi nga xam ne mooy kilifa koñ bi waaye nag teg fi ndawam muy sëñ Moustapha moom sëñ Ilimaan mi nga xam ne mooy chef de quartier bi jamono bu nekk yittee koñ bi ñor ko kon ñu ngi tàllal loxo mbooleem taalibey Serigne Touba yi ak jullit ñëpp ndax alxuraan ñun jullit ñi ñoo ko bokk alxuraan jullit ñëpp ñoo ko moom
kon ñu ngi ciy woo ñëpp di leen xamal ne daal bërëb bi mi ngi nii bërëbu Serigne Khadim Mbackeem Serigne Ilimane la mu Serigne Abdou Dia Doyoly boo xam ne nii Serigne Abdou Lahad moo ko joxoon ni ko demal nga fu daray kenn néewut nga dem fàkk fa nga dem fa Serigne Touba dina la fa fekk mu mel ni nag Serigne Touba fekk na ko fa waaye nag xam ngeen ni lii bokkut ci li nga xam ne mooy li nga xam ne moo gën bërëb bi nga xam ne fi la ñuy jàngalee xale yi boobu ba léegi mënuñoo jàng te nekkuñu ci bër nekkuñu ci dara waaye daara ji nag ñàkk fu ñu jàngee rek moo tax mënuñoo fexe ba jàng kon ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp di jéggalu bu baax a baax di leen xamal ne daal mbir mi daal mi ngi nii kenn ku ci nekk. waaye comme mbirum suñu borom la dañu ñaan suñu borom rek si mbaaxam si ndimbalam mu dimbali ñu waaw ñi nga xam tam gis nañ ko tey defal yàlla tam nan ko gis te xool gise ko noonu rek li jafe-jafe la xam nga say bagage ci biir mënu woo génne loolu wisut jafe-jafe tasaare sa njaboot kenn ku ne dem fene loolu jafe-jafe mënut a weesu jafe-jafe waaye nag kon ndogalu yàlla la. fii ci mbaar mi nga xam ne fi la gone yi jàngee alxuraan waaw gis nga lii ci mbaar yi la bokk waaye gis ngeen ndox mi bañ na ko ba néeg yi sax dafa duy ndox ba mu fees dell waaw kon daal bërëb bi daal mi ngi nii waaw ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp ñi nga xam ni yàlla ñor na leen waaw mbaar mi moom mënee su koo wax moom ni mu mel. waaw léegi wax lu am solo la ñun liñ ci watte ñaanuñu diwlin ñaanuñu xaalis ñaanuñu ceeb ñàkkuñu lu lekk tim liñ soxla mooy lii gis ngeen ko mooy ndox mi mu saafaraw ndax kenn kon xam daara alxuraan moom mën ta dëkke nii fees dellum ndox maa gis nga ko ndox maa ngi nii di ñëw ba léegi dëggut kon ñun liñ ciy sàkku ndimbal ak liñ ciy ñaan mooy ñi nga xam am nañ ci pexe te am ci doole te am ci xam-xam mooy fee ndox may bàyyi koo wala ñu lu mel ne ay appareils yoo xam ne mën naa génn ndox mi loolu moom lañ ciy ñaan waaye du ab ceeb wala ay xaalis ak yooyu lu di ndox mi daal moom lañ soxla génne fi ndox mi ba mu set ndax sàkkuñu ndimbal ni danoo xiif wala danoo mar ndox mi képp lañ bëgg mu jóge fi. aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax a baax a baax di ñaan yàlla si Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla suñu borom guddalaw fanam may ko ak wér di sant bu baax nag mbokk yi nga xam ne dañ fee ñëw ànd ak ñun li nga xam ne dogal suñu borom la muy Sekhawgui TV ñoo ngi leen ci sant bu baax ndax bokk na ci ñi fi njëkk a gis ni ñoom it di bokk ak ñun coono yi ak fitne yi waaye lépp nag ñu ci sant yàlla baax a baax nag ndax mbir la moo xam ne ci suñu borom la bàyyi ko moom la soob mu boole ñu ci xéewal gii sant nañ ko ji bu baax a baax nag li fi mbokk yi wax léegi rek maa ngi nii dend ak sëñ Saalix sunu baay di imaam yi koñ bi moom it daaraam nii la rek la meloon xaw naa tane tuuti waaye daaraam it moom it nii la meloon ñun ñëpp daal ñoo bokk lii nga xam ne suñu borom dogalam la bu bàyyeekoo fi moom ñëw fii noonu te lépp nag ñu ko ci sant nag di ko ci sant bu baax a baax ni ko sëñ Maxtaar waxee léegi muy wax ju rafet ak sëñ Mbool Faal li ñu wax doy na sëkk ci wax dëgg yàlla amul leen ñu ciy dolli ndax moom ni ngeen gisee daara ji nii rek daara ji moom kenn niwtu fi njaboot gi ak dongo yi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla génn nañ leen ndax ku gis ndox mi ni mu toll daye booba tax na ñu génn xale yëpp ndax xale yi mën nañ fee loru ndax ay tuut tànk ay sew sewaan ñoo fi nekkoon ndax ñu génn leen am na ay yàqu-yàqu nag yoo xam ne yii yëpp ñu yàqu-yàqu nag xam nañ ne loolu moo wala ànd lu tee xam naa ne moom ni ngi gisee nii rek moom ab liggéeyaat la laaj bu baax a baax kon nag ni ko mbokk yëpp waxee daara moom ku koy dimbale xam nga fa nga jaar ba dimbale ko kuy defal yàlla daal te jëmmi yàlla ji rek tax daal moom daara yaa ngi nii yi ci loolu bari na waaye daara ji rek mi ngi nii moom koo xam ne daal ciy defal yàlla daal nga xam ne defal yàlla rek moo am solo kon nag noo ngi santaat yàlla bu baax a baax nag ci mbir mi di delloo yëf yëpp ci yàlla di xam ne buñ ko bokkee muñ rek lépp lay mujj lay baax ndax nun li may waxuñu ko sama bopp rek ndax fii ci koñ bi mbokki taaliba yi bare ñoom seen i kër ñoo ma raw ñoo raw lii sama kër gi mel ndax amaana ko duggoon seen i kër sax far yàlla dogal ñemewu faa dugg sax ndax xóotaay ba ak melokaan ba tax na lii daal ñun ñëpp ñoo ko bokk ba suñ jumaa ji yi ngeen di gis fi ne ay fan a ngi nii kenn julliwu fa ndax foofa gis na ndox ma na fa feesa dell kon daal ngeen xam ne mi ngi nii dëkk baa ngi nii loolu suñ borom dogal ci noonu ñoo leen sant bu baax a baax yéen Sekhawgui TV nag di sant bokk yëpp nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Sekhawgui TV
di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.